convocation Wally Ballago Seck misaan gi ñàkkul ni am na lu mu la ci woon. waaw sëñ Xaadim mooy li ñu yàgg wax rek danañ woo ba woo kuñ foogul te loolu kuñ fi woo rek ma ne la taxumaa jóg ne la tax ma wax ko loolee ma nga ca kanam baatu bu woo nag yàgg naa ko wax dana am ñoo xam ne danañ leen woo tëj leen direct ci kaso ba am na ñoo xam ne danañ leen woo déglu leen ñu dem ñu bàyyi leen am ñoo xam ne danañ leen woo déglu leen bàyyi leen ba noppi woowaat leen tëj leen waaw am ñoo xam ne nag maanaam woo rek mooy bi nga ma laajee ci doomi président bi nga xam ne mooy Amadou Sall waxoon naa la loolu turu woo la rek ci woo ndax ba may wax loolu nag ku amul dégg mën nga yaakaar ni damay wax ngir défendre wala nangam mais fekk na damay wax maanaam loolu daal ci gàttal mooy day lànk du ñëw mooy comme ni nga xam ne convoqué woon nañ ko waaye ñëwut moo taxoon ma wax ne loolu de moom turu woo rek la waaye yemoon foofa parce que léeg-léeg ma codé waaye li may codé boo ku yàgg seetaan misaan bi di nga xam lan moo tax sëñ Maam Cheikh waxee loolu mooy li nga xam ne dem nañ ba ñëpp xam ni bis ba mu waroon wuyu si wut waaye sax sëñ Xaadim dana am ci ñoo xam ne dañ leen jëli fa ñu nekk yooyu yëpp dafa am ñoo xam ne waaw yooyu yëpp am na ci xeetu sijjini yi li waral nag loolu ma waxoon ko bokk na ci weer wi ñu ne arrestation yi li tax mu bëri te falaa budda mu bëri te nee naa mag bu bànkoo ci xottu gerte gone du ko feeñal sëñ Xaadim dañoo nekk ci zul xiqda war a dem ci zul xijja muy tabaski zul xiqda mooy 11e mois te chiffre 11 moom ku ne xam na ni mooy xuwa waaye mooy sijjini mooy 353 moo jàpp sijjini kaso moo war a weer wi ñu nekk di 11e mois 2 la 11 chiffre 2 la 1 plus 1 égale 2 moo waral tamit dëppook sijjini ndax sijjini boo jëlee sëñ Xaadim 3 plus 5 plus 3 égale 11 11 la lay jox 11 nag mooy 11e mois bi ñu nekk moo waral sijjini yii di gën di fees si 11e mois bi convocation yi bëri ci lool imagine bi ñu demee ba ba sawal jeex di weeru ko rek léegi rek li ñu arrestation dafa mel ne dafa gën a takkarnaase ci woote yi ci tëj yi ci jàpp yi ci nangam ba dañoo dem ba turu jàpp yi sax dafa booy nopp turu convocation yi booy nopp te maa la ko waxoon fii ne jàpp yi dana bëri sijjini yi kaso yi danañ fees suñ xaalis loolu de moom Sénégal nañu ut gàllaaju kaso wax naa leen ko ba tey waaye doomu aadama moo dëgër bopp Sénégal yëpp xam na ne sëñ Maam Cheikh loolu moom wax na ko waaw doomu aadama yee dëgër bopp moo tax bu ñu demee ci biir loolu sëñ Xaadim da ngay demaat ba ci régime bii ñu nekk tamit dolli na ci li tax jàppe yi ma xamal la waaw xanaa ñu demaat ba génn ci 1445 bi 46 bi jëm 47 amaana foofa tamit danaa ca ñëw ci diggante PM ak président son excellence monsieur le président di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak PM président Ousmane Sonko ndax sëñ Xaadim boo xoolee chiffre 5 bii nga xam ne mooy régime bii ñu ne mooy chiffre 5 boo ko jëlee dolli ko sëñ Xaadim ci chiffre 6 bii nii nga xam ne mooy atum 1446 lu mu lay jox 5 plus 6 5 plus 6 9 5 plus 6 11 waaw 5 plus 6 égale 11 moo tax si jinni bale moo tax régime bi chiffre 5 bi atum 1445 boo déggee ma doon wax naa 1446 bokk kaso yi dana fees waaw loolu lu ma ko de woon la dama ko nëbboon noonu rek bàyyi waaw mais bokkoon na ci li taxoon ma ni at mi ñu ne kaso yi danañ fees dell waxoon nga ko waaw bu dee ci ñeneen ñi nga xam ne nag joteewuñu état xeet yooyu mais régime bi bokk te régime bi nag mooy président wu kullukum kilifa diine yeeg imam ratib yeeg borom misaan beeg ku mu mënti doon DG yeeg ñëpp kay seen président mooy borom chiffre 5 bi di son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy seen président waaw moo tax moom chiffre bi mu toogee mooy jeexintal ba mooy sifaatu bi mu fekk si chiffre 6 bi égal 11 muy jàpp si jëni moo tax kaso yi force mu fees moo tax bi ma demee ba dégg ñu ne jubal jubbanti xam naa ni am na bu des de lan moo des ba démb nag nga dégg maître Tall ne ñu dolli ci beneen jiim bi muy beneen ji bi muy jàpp mu ne jubal jubbanti jàpp xam nga bu ma ne dinañ jàpp ñu bëri waaw kaso yi danañ fees waaw moo tax nag bi mu waxee nag ma ne wàcc na xaw ma daanoo ca gën a gaaw moo tax bi mu ne jubal jubbanti dolli ci beneen jiim bi na jàpp
mooy la borom misaan bi doon wax rek. ñu ngi jàpp nag. waaw jàpp la ci dolli. jàpp kañ ku ne xam ne ni mooy sijjini rek kaso. ku nu jàpp kañ moom bu yàlla defalul tawfeex nga dem sijjini. waaw maa la wax loolu. kon nag loolu la misaan bi doon alerté yàgg koo wax. mais dinañ dem ba ñenn ñi luñ ko nëbb adduna bi yëpp danañ xam ni borom misaan bi lii mu dëkk doon ko wax. loolu mooy mu viral moo tax sëñ Xaadim wax naa la ne la dafa mel ni jeu boobu yàgg nga ma ko wax jeu boobu nga xam ne bopp ba day ne fële tànk ya ne fee ndigg la ne fee ñu koy boole. mooy puzzle. léeg-léeg ñu andi fii benn andi fële xëcc tànk bi xëcc nangam waaye bu sottee daal ñëpp xam mooy misaan bi. day wax fële sànni lale wax bàyyi sànni fële. te li mu wax nag du ko yàqamti de. bi mu xamee ne dana am rek moom pare na ca. lu mu wax du ko waxaat. waaw lu mu wax pare na ca. pare na ca. ñu gëm ak ñu ñàkk a gëm. waaye lu muy yàgg-yàgg ci bis ba. ca waxtu wa ca saawa. loolu dinañ ci teg seen bët. lu mu wax pare na ca. ndax du waxantu. waaw histoire nag moo koy mayaat dëgg. waaw ak lu mu yàgg-yàgg di nga jëliwaat vidéo boobu ni sëñ moo tax nee naa la ku la yàgg ku ma vaar it bisa ngi ñëw nga dindi sa vaar. waaw boo honnêté rek dindi vaar. ku vaar da ngaa yàkkamti doom. da ngaa yàkkamti. waaw maanaam fël gémminu sàmba te xamoo li muy wëlis. waaw xamoo li muy wëlis. sëñ Xaadim mi ngi noonu kon misaan baa ngi noonu. alerte rek lépp yi ñëpp la lu ne ku ne nga ca. waaye daal si jinni yaa ngi noonu waaye bu ñu demee nag ba atum 1447 nag mu des chiffre 7 bu boobaa da ngay jël 5 plus 7. 5 plus 7. mu jox la lan. 12 la lay jox. waaw kan mooy 12 borom chiffre 12 bi. Sonko. waaw président Ousmane Sonko ngoog. Baadu mooy atam. président Ousmane Sonko ngoog daal. Baadu mooy atam. waaw président Ousmane Sonko dolli si tamit la ma doon wax rek ca misaan bële. kon foofee tamit maa ngi feeñal ci secret jàmm. Fall waxate nga de. maa ngi feeñal de waaye ñu baal ma rek. wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul misaana. ma ni Baadu mooy atam waaw. dama ni Baadu mooy atam. président bi daal jël nañ ko moom chiffre 5 boobu daal delluwaat na ci chiffre 7 ba mu yóbbu ko 12. te est-ce que xam nga ni 7 boobee noonu boo jëlee naissance su président Ousmane Sonko 7 la lay jox yaa ngi bàyyi xel ba may wax 1 kee chiffre 1 la. waaw waaye chiffre 7 bii tamit. waaw ba ma naan lu mën a xew chiffre 1 ba la ak 7 ba ca jamono ji nga xam ne ci la élection législative yi xewoon. muy la 17 ba. ba ma naan 7 bi mooy président Ousmane Sonko waaye 1 bi. mooy président Diomaye parce que naissance yi rek laa jël. parce que la 15 7e mois. 1974 moom lay jox calculer. waxal. waaw léegi da ngay jël 15. ñu jël 15 plus 7. plus 1974. plus 1974. waaw mu jox la 1996. 1996. waaw léegi 1996 6 plus. 1. 1980. 16. 16 la lay jox. waaw. waaw 1996. 9 yooyu tëb 6 plus 1 égale 7. waaw kay mi ngi noonu waaw mi ngi noonu. bu 9 yi tëbee nga jël 6 plus 1 mu jox la 7. waaw mooy Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko. léegi kon bu ñu jëlee chiffre 5 boobu nga xam ne mooy régime bi dolli ko ci 7 bii mooy atum 1447. mu jox la 12. 12 rek la lay jox te 12 boobu ku ne xam na ni yàgg naa wax ni mooy président Ousmane Sonko xam nga ñëw naa ci 120 bi waxtaan nañ ca. waxtaan nañ ci 1111 ba xaw ma 111 ba boobu. 111 ba mooy parrainage ba parrainage ba tey mooy parrainage ba yooyu yëpp yàggoon naa wax yaa xëy yow waxoon naa ko ba tey moom mooy 12 wax ni 129 12 66 12 yooyu yëpp ñu ñëw di ko indi 111 12 ba ñëw ba ci 3 boobu. est-ce que sëñ Xaadim yëf yaa ngi noonu waaye foofa tamit naa ko codé. def ba ca kanam. waaw moo tax kay maa ngi laajte waaye nangu woo ko décoder foofu. Baadu mooy atam ba tey dégg na daal wax ji. waaw misaan bi dafa am ay ñuy jàng nag ay trouvékat. waaw te dafa am leen loo xam ne warul facile faw mu doon loo xam ne moom ñu jël seen big ak fooy tàmbali di dégluwaat pour mën a comprendre. pour mën a comprendre. waaw moo tax da ngay gis ko seetaan émission bi ay yooni yoon. pause avancé waat arrièreaat vidéo bi continué waat di décoder lool. léeg-léeg ñu trouvé ci lu garaaw xam la nga ca codé. ñii di seetaan.
am na ci sax ñoo xam ne est-ce que gënuñoo aay léegi sa borom misaan. borom misaan bi. am na ñoo xam ne léegi bu nee. waaw da ngay code rek ñu décoder ko. waaw bu nee teel ñu koy décoder. bu nee teel misaan bi tàmbali na. waaw li ñuy njëkk def moom. moo di jël seen machine à calcul fa seen jàkkaarloog misaan gi. waaw noonu la ñuy continuer ba tey Fall fi ñu tëjee première partie émission bi muy sijjin yi ñi nga xam ne convoqué leen ñu war a wuy ji ak ñi nga xam ne wuy ji nañ ba noppi ak ñi nga xam ne tëj nañ leen naka ci pexe ngir ñu mën a mucc ci loolu. waaw tusu Wally Seck moo war a jóg ci boppam ñaan lu ci boppam ndax ku ne xam na ni Wally Seck biñ ko falee lañ ko fal ci RTS booba la dugg ci projet bi na bokk na ci ki nga xam ne moo ko fal ak ñi ko fal mooy waa régime bi. te yàgg naa wax ne dinañ dem bay tëjante seen biir te Wally Seck maanaam tëj ko rek sax tëj projet bi la ndax projet bee ko fal la ñu ko fal. muy ambassadeur wéykat ya. sëñ Cheikh loolu lañ ko fal. ambassadeur RTS. RTS lañ ko fal. waaw.